ayaa xaadimal muxtaar bi mu commencé xasida gi Seydina Jibril suñ Alaaji Mbàkke neen Seydina Jibril moo wàcc ne ko ayaa xaadimal muxtaar mu ne ko gees mu ne ko laa tam sa sax boobu cey sëñ Touba parce que loolu la mën a demee kër sëñ Xaadim Kebe da lay xewee fii ci Touba man xaw maa ko wax parce que de la li ci doon moom boo leen fàttee xam ngeen so fan mat xul mu xam boo leen fàttee waaw way wi day ambar nga de mooy sëñ Touba ak intelligent ci sensé rek waaw mu daan ne Aboubacrine waaw tuddul ci tur yi daal di koy tàgg kañ ko c'est-à-dire société wala zahra wax ko noonu xoolal na def Omar def Ousmane def ko Ali waaye nag xoolal bii yëpp jàllee ak la naan ñii kenn mu leen a yilif ak nangam dañu leen dañu doon ànd ak moom rek waaye man yi maay ci bëgg xam nga si croissance la def daa tudd kaani waaw Aboubacar Omar Ousmane Ali ama daal di génn si croissance ama af sini faaro waaw affisan bi waaw aba sibteel waaw waaw léegi nag daal di génn si kurul xaas ñi ko jagleel ñenn ñi dugg baax dal xam généraliser saxaaba yi asax ba rasulillah waaw ñun ñëpp léegi bi wax get penn per penn ci kaat ñooñu waaw kenn par kenn day wàcc waaw bi mu gëstoo gis ñëpp nag mu ne asax ba rasulillahi cey sëñ Touba ñu ne ko yaay kan mu ne inni xadimuhu waaw ci bi mu génnee foofu it 23 melo la jàpp man xaw maa ko loolu su ñëpp moo ne 23 melo yu tàmbalee nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun abibun mislahu lay si nee na rasul sayyidina yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne waat ci mbiccum kaare ne ko gis nga ba may def al israaj wal mixraaj suñu borom damaa yóbbu ci géej goo xam ne baxrul maxrifati wal yaqin la tudd nee na bi ma nee na yonent bi ne ko géej googu bi may ràññaane laa ci doogu sëpp sax sàll waaye may naa ne yaay doon ñaareel ay ci sëñ nee Touba na suñu son nee na daf ko dikk waaye joxu ko foofu ci Gabon waaye fi mu ko joxee nag xam nga xasida gi ñibbi si na ci réew mi demaat gànnaar ci quartier doo ko yegg nee na bi wesee gànnaar